officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. mais avant loolu détention wu Bah Diakhaté bi naka nga ko jàngate du ma ci waxagum nañu bàyyi yoon defe naa le 2 juin la ñu wax. mais kàddu yi mu yëkkati daal mënuma ci wax dara lenn rek laa ci mën a wax ànd naag moom ànduma ak moom ñun dañoo ñëw pour defar Sénégal fayontoo taxuñaa jóg lii wane ne fayontoo taxuñaa jóg defar Sénégal moo ñu tax a jóg te ci ay principe la ñu nekk man par exemple bokk naa si ñi nga xam ne dañoo jàpp ne dañoo war a dépénaliser diffamation dañoo war a dépénaliser ay injures yi ñu teg ci ay loosu diw wala diw xaw ma tax dégg nga wax ci maanaam bu fekkoon man du principe moo ma tax a jóg damay naan li ko dal ñaw moonte ne ñoom ñoo nekkoon barki démb rek ci pouvoir bi ñu ne ñoom du ñu dépénaliser ay injures ak ay diffamation ñu ne leen il faut dépénaliser ça man tey jii ni may wax ak yow ma ànd ak moom ma ñàkk ànd ak moom ma d'accord ak moom ma ñàkk d'accord ak moom tey jii nii laa gën a d'accord ci ne dañoo war a dépénaliser ay injures ay diffamation yi nga xam ne dañ ko teg ci loosu ñi ñu fal wala ñi ñu nommé te yor ay ndombo tànk ci réew mi xaw ma tax dégg nga wax ci kon xam nga ni ñun ci ay principe la ñuy dox tey laay gën a xeex dépénalisation bi nga xam ne ci la ñu bëggoon sukkandiku pour président Ousmane Sonko bañ a nekk candidat c'est pas parce que jot nañ ci li ñu bëggoon pour soppi nekkinu Sénégalais yi moo tax ma naan comme léegi injures yeeg yooyu ci waa APR les insulteurs républicains ci lay dal nañ ko bàyyi foofu déedéet dépénalisation des injures et des diffamations non mënuñu ci d'accord opposition dafa am amul saaga d'accord amul yeneen ak yeneen waaye man du ma sax dugg ci loolu parce que pour man yooyu yu sew la débat de fond bi mooy ndax ñun dinañ dépénaliser yooyu ñoom ñii nga xam ne ñoo fi jóge barki Dembo Ndiaye d'accord te muy daanu seen kaw ndaxte procureur ñoom bu ñu faloon moo leen di jàpp ñi nga xam ne ñoom la ñu tegoon fii ñoo leen di poursuivre te ñun defuñu ci dara waaye ñun loolu dinañ ko soppi ba retour de parquet yi jeex muy retour de parquet bu dal waa APR wala bu dal waa xawma Pastef wala bu dal le citoyen lambda dinañ fexe ba xeex fi ay commissariat yoo xam ne seeni cellule dafa dand dafa xasaw moo xam ku fay dugg Diomaye président la bokk wala ku fay dugg koo xam ne day saaga président Ousmane Sonko dinañ fexe ba gendarmerie buñ lay dugal ci cellule duñ la futti parce que cellule gendarmerie boo fay dugg caleçon nga fay dugg boo amul sous-vêtement caleçon neen nga fay dugg boo amee chance nga sol sous-vêtement ñu simmi la ba nga set nga dese sous-vêtement ak caleçon dinañ fexe ba xeex loolu ak ku fa munti dugg moo xam Diomaye président moo xam opposition bu gën a radical buy saaga sax président Ousmane Sonko kuy dugg cellule gendarmerie waroo fa dugg ak caleçon waroo fa dugg yaramu neen d'accord ak loo munti def Bassirou Diomaye Faye loo ko munti wax ak loo munti wax président Ousmane Sonko waruñu la def ni ñu torturé damm sa loxo damm sa tànk Pape Abdoulaye Touré te loolu dinañ ko xeex ba mu dañ fi lii mooy soppi Sénégal waaye wax ne bu dee ñii la lu leen dal baax na ñaw yokk leen sax déedéet loolu defarul réew te ñun nag déedéet ñun dinañ defar réew mi ba nga xam ne ku fi jàdd yoon d'accord dinañ la traité ay traitement inhumain et dégradant dina fi jeex tàkk. en tout cas ñu jaajëfal la bu baax Guy Marius Sagna